nuyu naa la. waaw ñu ngi lay fay Fall. Fall daa mel ni fee neex na de. waaw neex na tuuti rek waaw. naa bu ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli si yonent bi ñuy sant suñu ñaari waajur. waaw di gërëmaat suñuy waajur di leen santaat bu baax ndax lépp lu fi waay am rek ñaanu waajur moo tax nga am ko. di sant suñu sëriñ Cheikh Roxay Fall borom ndigal di sant waa Ngor gépp di sant suñu entourage bi suñu staff bi tey gërëm di santaat ñi ma nekkaloon muy Maam Lamp ak soxnaam si di Daba Ndiaye doomam ji di Cheikh Ibra di sant Absa Diagne waaw Lamp di ko gën a santaat daal di ko gën a santaat lu mu ko sant rek doyul waaw di sant sama gars yi ñoom Adama Ndoye ñoom ñëpp bu ma waxee Adama Ndoye rek daana ko lim naa staff bi yëpp di santaat Ngor di gërëmaat Ngor te di leen wax ne seen doom dellu siwaat na yaa di leen tàllalaat loxo ngir ñu ñaanal ma si liñ jëm. mais Feugeul dafa mel ni defet bi nga jugee moo taxoon nga dem yokk ji doole wala doomu jàmm gën moo tax nga yokk ji doole. non làmb moom boo si nekkee moom xamoo kañ lay jeex kon saa su ne la da ngay liggéey rek waaw parce que dañ na liggéey doole ngir sa dëkkuwaay noonu demee fi mu toll nii moom wax fa dëgg neex yàlla moom teguñu suñu bët sax si doomu jàmm gën amaana suñu borom moo def dessin ne que ne dañuy jaar si moom da dañuy bëre moom. waaw fi mu toll nii tukki bii nii moom moo tax nga tukki ko. waaw tukki bi du moom moo tax ñu tukki ko làmb moo tax ñun ñu dem. waaw ci contrat am ci combat bi contrat bi moo tax nga dem uti ji. déggoo bu dul woon maanaam bu dul woon moom sax bu ñu newaloon si contrat si moom sax dañuy dem yokk ji doole mais làmb moo tax ñu dem parce que dañoo bëgg dara ni ñëpp waaw dañoo bëgg dara di ñëpp di nuyuwaale sama coach yi au passage di nuyu Boyka ak ñi fa newoon ñëpp city club bi yëpp maa leen di nuyu di leen ñaanal tawféex. nga nekkee ñaata séance nga doon def par jour. doon naa fa def 2 séances par jour des fois ma def 3 séances par jour. waaw parce que foofu temps bi moo gën a gaaw temps wu fii quoi. temps foofu moo gën a gaaw temps wu foofu moo gën a gaaw. est-ce que xam nga xale bi nga jël man moo tax nga yokk ji doole Feugeul. waaw champion la ndaanaan la waaye aussi tamit gaynde foo nga daan champion daan ndaanaan pour mën a doon champion. xeebaluñu ko bësam xeebaluñu ko turam xeebaluñu ko ki mu doon jox ko cër moo tax ñu dem yokk ji doole. ñuy ñaan sunu borom yàlla may ñu ndam suturaal ñu boobaa incha allah rabbi. day combat bi moo tax nga dem yokk ji doole. waaw day combat bi ak combat yi suñu kanam nee naa ñu làmb lañ fi newal newuñu fi pour doomu jàmm gën kase newuñu fi pour Modou Lo kase newuñu fi pour Balla Gaye kase ñun ñuy fi pour làmb ku ñu làmb booleel pour ñu bëre dañuy bëre yow dañuy jëflante ba mu neex. kon dafa mel ni Feugeul dafa demoon yokk ji xeex bi. waaw yokk nañ lépp yokk nañ physique bi surtout côté physique bi yokk nañ ko bu baax yokk nañ bagaar bi bu baax et puis yokk nañ xam-xam bi jàngaat nañ fa yeneen loo xam ne tamit bokkutul ak làmb. amaan nañ yeneen expérience parce que génn tamit baax na lool quoi. dafa yokk maas. waaw yokkuñu maas ñuy nii rek. nga maas par rapport sa combat bu mujj. waaw ñuy ne alhamdulilah rek ñuy sant suñu borom rek. waaw ñëw fii bëgg yeggali li des ak gars yi écrit bi ak suñu coach yi père Youssou Ndoye père Sundoy père Ibou Diop ñoom Philippe As. ñaan le 31 décembre la incha allah rabbi. bientôt même pas 21 jours incha allah def Noël bi. waaw kooku dañ koy féete. loo koy yóbbu daal looy wax LP. waaw li nga koy yóbbante mooy incha allah rabbi yàlla sunu borom may ko fekkee ak tan waaw may ko tawféex may ko jàmm ju sax dàkk xam nga mu ñëw ñu daan ko nank mu dem ñibbi. bu xeexee ñu duma ko bu bëree ñu daan ko incha allah rabbi. moom foofu li fay neex yëpp moo koy def. barki Serigne Cheikh Fall borom digal amaana ay waxam la rek mais ku xam Feugeul la xam ne ni mu demee rek defet moo ñu boole mais bëre de boobu dama moom. bu jour ba muy fecc muy bëre muy xeex lépp moo ko fay def. waaw waxu boppam la xam nga rek làmb ji moom des fois bu ñu la boolee sa morom mooy ko nu mu la wax micro yi ñu dékkaloo ko lu la neex waxal mais bu ñu demee ba stade ba 22000 places la. nga ne bu ñu demee. 22000 places la. waaw moom amu fa dara moom la gën a jege mais amu fa dara man la gën a yeey làmb ji incha allah rabbi. déggoo lim la bu xeexee ñu duma ko bu bëree ñu daan ko. LP. waaw Lamine di ko wax ne moom xale la ñun ay xale lañ xam nga te xale bu nekkee si yoon di liggéey seq ko ay ndaw dañu war a remplir contrat bi mu mat sax incha allahu rabi du ko rëccu maanaam li tax ma ne du ko rëccu mooy li mu bëgg si làmba ji dinañ ko indil bu dee mobilisation dinañ mobiliser lu mu laaj si bés bi yëpp dinañ ko def. incha allah dinañ mobiliser sa combat bu mujj. waaw lu ko raw incha allahu rabi bëgg nañ ko mobiliser. waaw di woo autorités yi ñu ñëw jàpp si bés bi waaw di woo fukki pencee ñaar yëpp lébu gi yëpp 4000% bi Ngor Waxaam Yoff Almadies Trao aéroport ñëpp di leen woo xam nga ñu ñëw jàpp si bés bi wax na leen seen doom mu leen di woo le 31 décembre waaw ñu ñëw defaral gan gi dem xooli leneen waaw. léegi gis nga fu ñu jëm nii fi ñu toll nii. waaw dem dugg dallu xëy suba nekkaat si tërëñ yi rek
léegi dañuy fexe naa ngi jëm Ngor fi toll nii. ah mais bien sûr ah. doxal ñu dem. ah taw feex. iri la. waaw fëgg laa ngi noonu digganteem ak doomu jàmm gën la mu nekk espoir boo xam ne fi ñu toll nii si làmb kenn dootu ko nattaamle ndax soo xoolee dem na yokk ji maas nee na yokk na maas yokk na xeex bi yokk na lépp gis nga ko digganteem at kan doomu jàmm gën la ndax soo xoolee bi muy dem at léegi fi ñu toll nii xaw na am différence saan grand caméraman a ngi noonu waaye daa xiif nag ngeen bàyyi ko xel caméraman daa xiif ngeen bàyyi ko xel bëgg laa ngi noonu doomu Ngor baa ngi noonu almadi bi taraawo saan